Grand Théâtre ngir wane li nga xam ne mooy plan pour redresser économie réew mi looy xaar. waaw li may xaar nag mooy du ma bokk ak opposition bi nga xam ne ñoom dañ leen ña ngay bëgg a def ab plan redressement xamuñu luy loolu. ñu naan baaxul. waaw loolu moom dégg naa kii moo dégg plan de redressement ak dem def ci émission Kader. waaw doom ji nga daal suba la moom daal dañ na ndaw si daa ëmb ñu daan ne baare nañ ndaw si daa war a matu rek ñu ne liir bi daa ñaaw waaw te wax dëgg yàlla juddoogul kon nag loolu moom ñeme yàlla la maanaam suba daal bis la boo xam ne lii am Sénégal maanaam mën nañ koo jàngat ci xam ne rek Sénégal moom doxin wu bees wi muy dox mi ngi noonu bi ñu jógee ci Covid 19 waaw Côte d'Ivoire dafa def redressement économie ci juróomi at waaw 2021 2025 def redressement ak plan comme ni ñu defee vision 2050 ñoom vision 2025 lañ defoon waaw ku xool Côte d'Ivoire diggante 2021 ak léegi li fa am ci infrastructure ak li mu doxe di nga xam ne lii lu am solo la Ghana def na ko waaw nu mu tuddati Grèce bi mu jógee ci crise bi dafa def redressement maanaam dafa wëlbatiwaat économie am redressement bi mooy dangaa ñëwoon yow ne économie bi ni muy doxee baaxut du leen mës a yóbbu fenn ñu jox la maanaam nga ne léegi kon man bii baaxut léegi bu subaa bi baax nag moom la ñu war a teg ci taabal ci suba ne leen bii moo baax Ablaye Wade néew na fi mais da doon saboté sang Abdou Diouf mais la Abdou Diouf doon doxal sensé wu ci dara daanaka vision économie bi Abdou Diouf yoroon la continuer moom la continuer Macky Sall saboté na Ablaye Wade waaye vision économie bi Ablaye Wade yoroon la yor ñii nag dañoo ne woon lii baaxul ñu jox leen ñu ne suba dañuy sensé lañ leen di wan bi baax loolu nag boo ko gisee dañ naan waaw ndax ñii bërki démb néewuñu woon vision 2050 ñu ne waaw ñu ne kon lu tax ñuy ñëwaat di ñu waxaat beneen gis-gis ñu ne waaw boo demee ci vision 2050 première chapitre bi rek mooy tarjumaan ju njëkk ji nga xam ne wàllum changement ji lañ la wax ne dañuy def ay changement bi jëkk mooy redresser économie bi maanaam ci biir téere bi bi ñu la présenté woon waxoon nañ la ci ne dañuy redresser sa économie man dañ koy jël faj ko wëlbati ko ñun nag fii xamuñu woon redresser li nga xam mooy réer ba noppi maanaam jaaroo ci yoon yi ba noppi naan accéléré waaw maanaam di gën a dugg ci mbooy gi rek waaw yow xamoo yoon wi ba noppi ñu naan la xamoo yoon wi de yow da ngaa réer ñi laajte gars yi au lieu ñu ne la nañu wëri yoon wi ñu naan la accéléré ñu naan accéléré la cadence moo tax bi ñu ñëwee fekk maanaam mbir mi nekk 4e suuf ba boole ci di combat waaw ba noppi maanaam di xeexal bi lay wan yoon bi ku la war a yoon wala nga ne da ngay combat moom réew mi moom li ñu amoon mooy ay gars yoo xam ne amuñu vision amuñ xam-xam keroog maa ngi koy wax damay ree maanaam réew mi président bi day falu toog ci palais bi bu toogee ci palais bi léegi daal di toog xamul dara moom léegi nit ñi ñëw di ko nuyu si bu ab ay lébu ñëwee ne ko problème mu forage léegi vision bi forage la buñ jógee ñeneen ñëw ne ko tëli vision bi tëli la buñ jógee ñee ñëw ne ko ab hôpital vision bi hôpital waaye président bi moom xamul dara amul vision man laaj na bañ jox su jógee jëm Bambey bu tollee jëm ñaajo ñu ne stade léegi affaire bi stade la buñ njëkkee tollu xombal ñu ne hôpital maanaam ñu ne hôpital bu njëkkee jàdd mi ay gars yi jóg kar la rek tëli nga ne tëli waaw maanaam waaye yow président bi moom yow xamoo foo jëm xamoo lay def léegi nag ñii nag moom maanaam dañoo am vision Sénégal mosoo gis lu fiy pare ñu ne 25 ans ci ginnaaw lañ ko xalaat déedéet Macky Sall bi muy falu xamul woon ne daa war a defar Sénégal ab terre xalaatu ko woon moom xalaat deuxième mandat 2019 bi muy campagne deuxième mandat xamul woon ne Sénégal war naa am stade waaw xamul woon ne Sénégal BRT war na fi am maanaam dans 2 ans xamul woon luy am ñii nag dañ naa la dans 25 ans lii mooy am loolu nag Sénégal xamu ko woon mosoo leen a gis Macky Sall ne mi ngi def redressement waaw Abdou Diouf defu ko woon Abdoulaye Wade defu ko woon Macky Sall defu ko woon Senghor defu ko woon macha allah ñii nag maanaam ci vision bi ak sut giñ sut ñii di politique ak xam-xam gin am maanaam loolu moo tax ñu woote suba ngir li may woo sénégalais yépp nag ñu mobiliser wu ñii dem nañ dem ñii demut nañ na xujj ci télé bi te teel a yeewu ndekki toog incha allah li ñu wax kenn ku nekk fas yéene topp ci ñoom jàpp ci man de li ma leen di xamal mooy Diomaye mii ak Ousmane Sonko yàlla na leen yàlla may rek ñu juboo te ñu jàppale leen waaye li ma mën a waat nga xam ne wóor na ma te yàgg naa leen a wax ne nangam wóor na ma loola wóor ma moom ñii bu ñu leen toppee réew mi fañ ñu jëme duñ doon
benn morom fii ci Afrique. macha allah ndax njiit lu am vision am xam-xam. bëgg réew ma. waaw yombut te yàlla may na ko. jërëjëf Cheikh Bara jàpp te jàppale leen ñu defar dëgg. jërëjëf Cheikh Bara temps bi dem na yóbbu nga temps bi yëpp Cheikh Bara macha allah. waaw ñu ngi am ci yow mbégte kontaante sooy bu indi na ñetti émission nga bëgg nga jël temps bi nii. bu ji lii xam nga Cheikh Bara kenn xamatu ko. macha allah sooy bu dafa ñëw takk ay weeram ak ñetti émission am la teg. lii mu dara laaj maanaam benn rek sax boo defu daako du ca xaj. léegi nag foofu xamul may àtte. li nga doon wax ci palais beeg président bi moo dal ñii. man damaa indi sama plan de stratégie. xamul lu ma indi. ñuy commentaire. waaw ñoom nañ ma seetal rek taxawaay Adama Fall rek lañ taxawee. man damaa indi sama plan. ñuy commentaire te xamuñu plan bi. aywa baax na léegi ñu xool ba xam après. naka la son bu di def. kon di fàttali numéro téléphone bi 77 610 81 81. 77 610 81 81 ngeen jokkoo cabinet Cheikh Bara Ndiaye borom def gis seen aajo faju ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala kon Cheikh Bara jërëjëf ay su koy mbay lenge yaa ngoog. alors jërëjëf El Hadji Sanjogu Mbengue ñuy sargal ki nga xam ne rek moo di honorable député Cheikh Bara Ndiaye sargal képp ki nga xam ne rek ñuy bàyyi xel donc ñu daal dem régie daal di ànd